asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaw secret bii ma joxe woon mu jëm ci ku bëgg xaru tabaski xawaatim bi dafa amoon njuumte. waaw muy baytu ars bi nga xam ne fi la moo tëj xaatim bi dama jël juumoon def 1600 te 1700 moo fara dem loolu rek moo ci nekk. yéen ñi nga xam ne jotoon ngeen ko diglu ngeen xam ne xawaatim bi dafa am njuumte moo tax ma dindi woon ko. waaye yéen ñi ko digloogul itam vidéo bi ñu ngi leen koy tegal noonu ngeen continuer digluwaat ko soppi nañ ko indiwaat ci xawaatim bi dindi njuumtale incha allah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. mbokk yi topp dañu bàyyi xel ala kulli xaalin ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di siyaara, ñu ngi leen di ndokkeel leen jaajëfal ci topp ngeen ñu topp di ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu boole ñu defal yiw àdduna ak wow àllaaxira ala kulli xaalin. seen jataayu asraar ci leen koy defal seen mbokk Serigne Mamour Sylla Firdawsi Asraar. tey ñu dikk ak yéen ci jataay bu am solo. ci jataay niñ ko baaxoo rek mooy di joxe xam-xam yoo xam ni ci xam-xamu asraar la waaye lépp tënku ci alquran ak tur yàlla. mooy tur yàlla yu ñu jël def ko xaatim waaye wala ayatul quran yu ñu jël def ko xaatim. ala kulli haal képp koo xam ne gën nga ci jataay bi ñu ngi ñaan nga abonné su ko defee bu la loolu yitteelee rek lépp luñ dugal rek nga mën daal di koy am incha allahu taala. tey nag ñu ngi ñëw ci jataay bu am solo muy loo xam ni dëgg mën nañ ko ay fan des ci mooy dañuy wax tabaski te waram kër yi am lu leen ci war de mbokki doo nga daara yi mel ni ñoom nga xam ne alquran lañu am ak tur yàlla ñu jaar ci ngir mu yombalal ñu woo ci yàlla ngir mu yombalal ñu am tabaski wala ay tabaski bu dee ñuy soxla ay incha allahu taala. mu nekk nag ñu indi sero boo xam ne nag ayatul quran la boo xam ne dafa dëppoo ak ñetti tur yàlla dañ ñëw ci leeral ko. waaye ñetti tur yàlla yi nag moom booy werd rek nga koy soxla ci werd bi waaye ala kulli xaal xawaatim bi moom suñ koy bind ni ngeen ko gisee ci kayit bi rek noonu yi ngeen ko gisee muy xawaatimu musallasul kunti boo xam ni 1788 moo ci dem. waaw 1788 nag tolloog ayatul quran bu dëppoo ak sharro bi mooy li ñu tax a jóg. aaya bi nag di wa fadaynaahu bi shabiin azim. waaw boo xoolee mooy tolloo ak 1788 te ku ne ci yéen xam na ni 1788 boo ñu ko xam aaya bi am na ñetti tur yàlla yu mu jàpp yoo xam ni tur yàlla yu màgg la bokk ci asmaullahi husna yi. ñett yu jàpp yëpp ci asmaullahi husna yi la bokk ci 99 bi waaye dina ñëw ci leer ko waaye ala kulli haal xawaatim bi ni nga ko bindee nii nga koy bindee ndax tur yàlla yooyu nag buñ koy werd rek lañ koy soxla te dinaa ñëw ci leeral ko incha allah bu ma cee ci wàllu werd bi. waaye xawaatim bi daal ni ngeen ko gisee nii musallas bi ni nga koy bindee. boo ko bindee nag ci baytu xaat bi yaa xam ni nga soxla ci ay xar nga def ko ci incha allahu taala. boo ko ci defee daal bu neexee yàlla ba pare bu neexee yàlla ni nga koy liggéeyee mooy boo bindee xawaatim bi benn yoon da ngay wut paaka bu bees peq wala bu bees peq boo xam ne da ngay am yéene boo demee ci tabaski nga mën ko boo amee am xar nga mën ko ci lotal nga jël xawaatim bi nga laxas ko ci paaka bi. benn bi nga laxas ko ci paaka bi daal koy denc beneen bi nga bind ko nga bindaat xawaatim bi beneen yoon daal di koy suul. waaw suul gi nag la ci gën mooy fuy tooy wala foo xam ne day am ker nga suul fa xawaatim bi. beneen bi nag boo ko mënee takk wala nga teg ko ci sa sajaada suufu sajaada bi dee ab sëriñ buy faral di werdo nga def ko ci sa suufu sajaada. waaw wala nga def ko itam sa buntu teg foo xam ne ngay tox moom lu bari xaatim bi. waaw su ko defee nag nga doog a ñëw wax naa noonu lañ ko jëfandikoo ni ñu ko jëfandikoo mooy noonu ñetti xawaatim benn bi suul benn bi takk wala def ci suufu sajaada beneen bi nga wut paaka bu bees peq laxas ko ci dal di denc paaka ba doog a dëgg man nag ci werdu. waaye nag da ngeen bàyyi xel ni nag lii yoonu ñaan yàlla la. waaw yoon woo xam ne yow mi koy def da ngay gëm ni
alquran lu mën a lu moo gën a gaaw sax ngay gëm moo gën a gaaw ci faj aajo waaye ak tur yàlla rawatina nag ab donga daara boo xam ne amul lu dul alquran mel ni ñun ñoom biñ juddoo ñu mel ni man waxuma sama boppaay damay misaal rek ndax man sax ci laa bokk am ñun biñ juddoo amuñ dara lu daara dañoo jàngi daji coono mokk alxuraan bind ko pare wóor ba di ko jàngalewaat nga xam ne moom xamuñ lu alxuraan mënuñ cee génn ku mel ni ñun sax nit ko dëgg-dëgg alxuraan boo la yàlla nattoo sax wala saytaane man la ba ngay jëfandikoo yenn xam-xam yu bani loolu dalay lor waxuma la dara waaye ak wér-gu-yaram sax doo ko am waaw yàlla nañ ci yàlla masal kon daal alxuraan rek waaw nañ ci am jàpp ci rek waaw ñun ndongo daal yi daal xam naa ne lépp nañ gëm ne alxuraan a gën a gaaw ci ñun te it moo gën ci ñun te moom rek nga mën di jëfandikoo ànd ak xel mu dal moo xam ni sa xel day dal ba macha allah yàlla defal ñu ko nag waaw tatma'innul quluub dafa am solo yàlla defal ñu ko adduna ak àllaaxira waaw maanaam di jëfandikoo alxuraan nuraan yi ci boppam maanaam leer ci boppam mooy da ngay sa xol day feex tam sa yaram feex waaw ala kulli haal léegi nag kon werdu wi lii lañu werdu astaghfirullah 100 salaatu ala nabi 100 te mooy mi amarra summa yaa fataahu yaa rahmaanu yaa mughni nii lañ koy werdu nag yaa fataahu yaa rahmaanu yaa mughni waaw bu ngeen xoolee fataahu 489 la rahmaanu di 299 mooy 300 yu manqué benn mughni di 1000 mooy ab junni boo woolee loolu moo lay jox 1788 moo tolloog aaya boobu wa fadaynaahu bi zibhin aziim allahu akbar ndax lii de ku ko def bu ko yàlla nangoo da ngay am tabaski incha allah allahu akbar sirru la de waaw donte am na yeneen yu gën a gàtt waaye nañ indi bii nga xam ne xawaatim la waaw ne ku ko jëfandikoo niñ ko waxee bu neexee yàlla ba def donga daara moom incha allah taala jëfandik gi dina jàpp ne ci yow te boo ko jëfandikoo bu neexee yàlla da nga sant incha allah taala yaa fattaahu yaa rahmaanu yaa mughni moom adadu nafsi bi nga koy weddu diiru ñetti fan nag lañ koy weddu xam nga lii lu jàppandi la yaa fattaahu yaa rahmaanu yaa mughni 1788 ba war indi wa fadaynaahu bi zibhin aziimin 696 waaw 696 moom ngay sikkar ci wa fadaynaahu bi zibhin aziim bu ko defee bu ñetti fan yi matee wa fadaynaahu bi zibhin aziim lañ ciy am lu tolloog adadu aaya bi moom 1788 incha allahu taala bu ko defee nag 1788 ci yow mi nga xam ne yaa sikkar tur yàlla yi bu ñett yi matee da ngay am 5364 muy adat bu doy waar waaye tax ñoo jug te dañuy bañ vidéo bu gudd kon daal tax na lii mooy sirru bi ngay di ko def diiru ñetti fan bu neexee yàlla te jublu ci ñaan yàlla am xarum tabaski incha allah yàlla mën na la koo may ci màggam ci teddam ci yërmandeem jërë ngeen def asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné ci seen jotaay bii di Firdawsi Asrar ngir lépp luñ dugal ngir laay biir leen ko rek ngeen mën cee jot incha allahu taala